alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi gis ngeen jàq ji nii moom mooy masjidu Quba. Gis ngeen ko macha allah nit ñaa ngi nii di ci door a génn waa ci jàq ji la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a tabax mooy ba mu jógee Makkatul Mukarrama di ñëw Madina ànd ak Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu arda. Donc avant mu yegg Madina di tabax jàqam boobu bii la njëkk a tabax moom mooy masjidu Quba. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne ñu bari solo nañ ko Ibnu Maaja rahmatullah alayhi bi sanadin saxiix nee na man tawaddaa fi bayti nee na képp koo xam dafa jàpp këram summa ata masjida Quba mu ñëw ci jamaa ji masjidu Quba fa salla fihi salaatan mu daal di fiy julli ñaari rakka nee na kooku noonu de am na tiyaaba kaana lahu ka ajr umra aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yàlla da koy jox tiyaaba comme su fekkente ne mel na ni def na umra. Kon ma ne jullit ñi ñëw leen ngeen def si umra ngeen profité ci occasion yi ñëw leen def si aj ngeen profité ci occasion yi ñëw Médine tiyaaba yi incha allah taala bés pénc ak ci bàmmeel lu fay njëriñ moom mooy tiyaaba ndax moo fay nekk leer moom moo fay nekk yërmande. Kon nañu ñëw incha allah taala donte ni sax am nañu jàpp ni dafa cher waaye nag aj bu yàlla nangu fay bi mooy aljanna. Ay aljanna amul prix mbokk yi loo ko jëndee mënoo ko jënd yërmande yàlla kese. yàlla na yàlla nangul ñu yàlla na yàlla jéggal ñu suñuy njuumte ak suñuy bàkkaar ku nekk ci ñun moo xam loo bëgg yàlla na yàlla def ni loolu nga bëgg fekk moom moo gën ci yow àdduna ak àllaaxira. Yàlla nangul la ko yombalal la mbir yëpp ubbil la xéewal àdduna ak àllaaxira may la leer àdduna may la leer sa bàmmeel may la leer yawmal qiyaama yombalal ñu daal di ñuy dëgëral suñu tànk fi dunya waaye dëgëral suñu tànk yawmal qiyaama ca pongu siraat ñu daal di koy jéggi dugg aljanna te duñ am benn problème nekk fak suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla na yàlla sàmm julli ñi fu ñu mënta nekk yàlla na yàlla suturaal julli ñi fu ñu mënta nekk ñi gaañu ñëpp yàlla na yàlla seddal macha allah seen tëruwaay foofu noonu def leer seen bàmmeel dugal leen aljanna firdaws. ñun ñi di leen fekk ñu nit yàlla dugal ñu aljanna ñun ñëpp may ñu mujj rafet macha allah yërëm ñu daal di ñuy atte ci yërmandeem waaye bu ñu yàlla atte ci suñuy jëf yàlla nañu yàlla atte ci yërmandeem. Yàlla na borom subhaanahu wa taala gindi ñu gindi suñuy mbokk suñuy njaboot yàlla nañu yàlla teg ñun ñëpp ci yoonu aljanna macha allah mbokk yi. Kon jàq ji mooy masjidu Quba macha allah moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a tabax avant muy yegg Médine alayhi salaatu wassalaam ànd ak Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu arda. Yàlla na yàlla may tan may wér-gu-yaram ñu feebar ñëpp wax dëgg yàlla fàttewuñu leen saa su ne ñu ngi leen di ñaanal dee leen amiin bu leen ñu fàttee nit si ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.